ayca jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yi nga xam ni yéen a ànd ak seen télévision bi di Thiès TV ni ñu koy defee rek saa su ne seen télévision di ànd ak yéen ci ay plateau spécial yu am solo yu jëm li nga xam ne moom moo soxal réew mi rawatina nag ku ne xam na ni ci weer wi ñu nekk di mois de mars nekk weeru jigéen ñi loolu moo tax nag suñu plateau spécial tey nag mu nekk plateau boo xam ni daf may def plaisir bu yaatu ndax dañu yàgg far ak jigéen ñi seen jàmbaar ak seen jom. loolu moo tax nag ñu tànn ci ay lion yoo xam ni dañ leen a ràññee ci li nga xam ne rek mooy ci côté développement mais rawatina aussi ci pax li nga xam ne aussi mooy ci wàllum liggéey entrepreneuriat mu yaatu ci gox bi ak li ko wër loolu moo tax seen télévision bi di Thiès TV tey di ci dalal suñu jigéen donc ñu ràññee mu nekk aussi Mama Sy nekk responsable politique en même temps aussi di actrice de développement en même temps di yëngu ci côté social feggoo ak aussi Mame Diarra tamit ñu min ko muy yëngu tamit ci di développement en même temps aussi nekk ci parti bi nga xam ne mooy réew mi aussi yor fa responsabilité yu am solo ak yeneen taxawaay yoo xam ne rajo nga xam naa rek damay bàyyi tamit dina ci ànd ak liika tamit nekk aussi responsable politique nekk ci côté fi nga xam ni moom mooy Pape Sira Dia di ànd ak moom ci APR ak Mama Sy mi nga xam ne aussi miin nañ ko ci keppaaru ci nga xam ni mooy Abdou Mbow xam naa bu ko defee rek Mama Sy ma bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi jàkkaarloo ko. waaw Pape maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di am contentement bu baax bokk ak yow plateau bi di nuyu sama mbokk jigéen bi ma bokkal plateau bi Mame Diarra di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu képp rek koo xam ne macha allah yaa ngi seetaan Thiès TV. ayca mu am solo Mame Diarra ma bàyyi la nga nuyu. waaw Pape maa ngi nuyu téléspectateur Thiès TV yëpp di beral nuyoo sama sœur ñu bokk Thiès muy Thiessoise di la Lyon dëgg yàlla di kontaan ci plateau bi di sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaanal sama waajur suñu borom xaare ko àjjana ndax tey nu ñu mel ba ñuy invité ci plateau yi ak fu ñu mën a yegg ci politique moom la maa ngi nuyu mbokk téléspectateur yépp ay ci am na solo xam naa dinañ ci ñëwaat léegi mu gën a yaatu Mame Diarra nekk aussi donc ci fi nga xam ne mooy réew mi tey ñu fas yéene waxtaane nag thème bu am solo boo xam ni dafay soxal jigéen xam naa mama ku ne xam ni nag weer bi weeru jigéen la te gis nañu aussi tey bu ñu doon jël ay valeur ak orientation kan mooy jigéen. waaw Pape damay am contentement jigéen moom boo ma ci laajee damay sawar a wax Mame Diarra ndeysaan dafa am léegi lu mu wax ci waajuram man sama ñaari waajur yëpp ma leen di ñaanal yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana ginnaaw yàlla nu ñu mel ñoom la. di wax ni tey exemple rek da nga koy jël ci sa waajur bu jigéen da ngaa war a xam sa bopp. jigéen da ngaa war a nangoo liggéey xam sa bopp xam yaay kan tey jigéen bu ma ko doon teg dama koy teg Pape fu sori comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan jigéen benn yoon jigéen ñaari yoon jigéen ñetti yoon bàyyi soog a ñëw kon jigéen ñi jaaraama gàcce ngaalaama rek la ñuy wax jigéen ñi. ay ca muy lu am solo donc jigéen ñi aussi gàcce ngaalaama lañ leen mën a wax comme ni mu ko waxee rek jàpp naa ne aussi référence waaye Mame Diarra tey fi ñuy ñëw mooy tey bu fekkoon da ngay def synthèse présentation kan mooy jigéen ci ban critère ak ban considération nga koy yóbbu. waaw Pape loolu mën naa ni sax mën nañoo bañ a jël exemple fu sori. ndax suñu borom tey moo njëkk a teral jigéen. moo ni jigéen damaa jël magasin. def ko ci moom jigéen ci laay denc. ndax boo gisee jigéen mooy ëmb juróom-ñeenti weer jigéen mooy jur jigéen mooy yar jigéen mooy nàmpal. ba nu mu nit mer rek du baaxee dañ naan yaay ja kon suñu borom moo ñu njëkk a teral kon ñun bu ñu teralee suñu bopp dañoo tedd bu ñu teralu suñu bopp dañoo tedd te teral suñu bopp rek moo ñu war ndax ku yàlla teral kat da ngay teral sa bopp te ay exemple bari na fi tey doo xoolee ci Thiès gi ñu nekk ay jigéen yu jàmbaaree fi nekk ay jigéen yu fàkki tëdd ay jigéen yu am diine am lislaam bëgg seen dëkk tey bu ñuy jël exemple rek mën nañoo bañ a génn sax ci gox bi ñu nekk ndax tey dooy xool man su may jël exemple référence tey damay jël ci sama waajur muy madame la maire Astou Diène yàlla na ko yàlla xaaree àjjana tey ku jël ci référence juróom-ñaari jikko ci moom rek tey du ñuy wax baax rek benn boo ci jël rek dafa gën waxuma la ak baax. ay ca muy lu am solo ci jigéen waaye xam naa tamit foofu bëgg nañ ñu waxtaan ndax tey dañu bëgg aussi débat bi am fu mu orienté wu. ndax tey buñ ñëwee nag ñu présenter juste rek pour vous montrer que jigéen ñi. am na fu ñuy basé wu ci référence te aussi nit bu waxee référence mënul joggi ou bien jéggi donc nga xam ne aussi ñoom ñoo ko meññ ndax fa la référence et pourquoi pas tey ñu gis fi Sénégal li ci ëpp dañu gis jigéen ñi nekk ci ay difficultés jigéen ñi nekk ci problème te ñu seetloo aussi tey jigéen ñi ñu ngi ci ay cotisation
ñi ngi ci ay natt ñi ngi ci ay avec extra mais bu ñu xoolee orientation bi ci gën a yéeme mooy dañu seetlu jigéen ñi mën nañu am xaalis mais bu ñu amee xaalis xamuñu nan lañ koy utiliser pour mu cee jariñu. waaw Pape nag ñëpp yemuñu bu ñëpp yemoon ku nekk gedd sa cër. tey am na ñoo xam tey bu ñu amee seen xaalis tey ñu ngi xool nan la ñuy dimbalee seen borom kër yi. nes borom kër bu nekk ci kër loxoom jotul ginnaaw jabaram mooy jóg di daanu yore xale yi njàngu xale yi dépense su kër gi di jóg di daanu kon ñooñu kenn amul seen fay. tey am na jigéen ñoo xam ne tamit nag tey nañuy liggéey tey xëy na du ñu xam tey luy conséquence su xaalis. ndax xaalis li ñu naan soo ko amee war ngaa xam fi nga koy dugal war ngaa xam fi ngay dugal sa xaalis mooy lan nga ciy def lu baax. loo xam ne dina am symbole boo xam da koy doon ndax ndeysaan maam Yaasin buubu jàmbaar la woon te jigéen la. te daan doole rek la jigéen ñi xam comme ni ko sama sista d'amour léegi waxee jigéenu Kees ay jàmbaar lañ. tey boo xoolee tey ku ci mel ni sama yaay Nabu Njëgeen mën naa koo joxe moom ci exemple ci moom. ndax tey taxawal na fondation boo xam ne ëmb jigéen ñi taxawu jigéen ñi di financer jigéen ñi jigéen ñaa ngi liggéey def seen i projet di liggéey. kon am na jigéen ñoo xam ne tey yàquñu seen xaalis dañuy liggéey xool lu leen di jëmale kanam jigéen ñaa ngi tabax kër. jigéen ñaa ngi yóbbu sax seen borom kër màkka te jigéen a koy def. kon jigéen ñi gàcce ngaalaama rek la ñuy wax. jigéen moom bu ñu nekkee fii di ko wax. plateau bi du jeex. d'accord Mame Diarra mënu jigéen aussi mais tey ñu gis aussi est-ce que tamit jigéen ñi ngi am conseil ci orientation par rapport ak moyens ñi am nan lañ koy utiliser exploiter ko buñ cee jëriñu. waaw Pape defe naa ni jigéen ñi léegi yeewu nañu. ndax ku xool démb xool tey xam ni changement am na bu baax léegi jigéen ñu ngi investir bu njëkk jigéen lu mu daan def lu mu am jënd yére jënd sañse xew léegi jigéen ñaa ngi ci avec yi. non attends ba tey yéen a ngi xew. non ñu ngi xew mais bokkut ak ni ñu daan xewee. yàq ndax tey amatuñu sax lu ñu yàq. ndax tey mënoo nekk ak sa borom kër nekk ak sa moroomu jigéen yow yàlla dimbali la tey bu la yàlla dimbalee nga am as tuut buntu bu ubbeeku war ngaa mën a fexe sa beneen moroom buntu ubbeeku ndax ñun jigéen ñi dañoo solidaire ci benn côté ndax man su ma amee damay bëgg sama sœur am te liñ naan may nit ki jàngal ko ni ñuy nappee moo gën tey jigéen ñi tey doo xoolee ñu ngi investir ñu ngi ci transport ñu ngi ci commerce tey doo demee ci secteur yépp da nga koy fekk jigéen ñi ñu ngi xëy di daan seen doole te yàqatuñu ay temps ci ginnaaw daawoo dégg kër gi kat soxna nangam moo ko moom te tey doo duggoon ci quartier bi doo waññee fukki kër juróom-ñaare doo moytul jigéen ñaa koy moom te góor gu ci amit jigéen na la jàppale tey ba nga mën a taxaw kon jigéen ñi defe naa ni seen mentalité romb na fa ñu nekkoon démb. d'accord seen mentalité romb na fa ñu nekkoon démb d'accord ci benn côté nag mën nañ ci nangu parce que quel que soit alpha gis nañ ni jamono mi ngi avancé mais tamit ngeen nekkat ay jigéen ñoo xam ne di ngeen ñu ci wàllu politique donc jigéen ñi tey bañ taxawaay lañ am ci wàllu politique aussi stratégie parce que dañu seetlu ni ñi ci ëpp tey ci politique yenn saa yi ñu wax ko dafa mel ni jigéen ñi liñ leen di doyee parce que tey suñu plateau spécial ci li muy orienté wu mooy ci partenariat donc maa ngi jéggalu donc li nga li concerné entrepreneuriat maanaam jigéen nan la mën a def ba commencé zéro am fukkam am juróomam fexe ba s'organiser ci àddunaam ba quel que soit alpha mën na bañ a dépendre ci góor pour dem parce que la plupart tey yàlla dafa dogal nag Sénégal jigéen ñi ci ëpp li ci ëpp dañu basé wu ci jox ma or que aussi am na jigéen ñoo xam ne bien vrai que góor moo leen war a jox mais ñi ngi jéem a organiser seen biir ngir mën a demal seen bopp ba fa aussi fi góor taxaw jigéen mën fa taxaw mais malgré aussi thème bi li ci gën a yaatu incha allah jour 8 mars di ngeen ci ànd ak ki nga xam ne donc mooy di ngeen ci ànd aussi ak madame Camara ngir mu gën cee yaatal mais tey li ci yéeme mooy yéen ñi jigéen ñi dugg ci wàllu politique tey avancé ci est-ce que tamit yéen a ci gis seen bopp par rapport ci côté responsabilité ci côté engagement en même temps aussi est-ce que tamit ñu ngi leen ciy bàyyi xel ngir li ngeen di yëngu ndax donc bu ñu waxee politique yaa ngi ci yëngu lu yàgg Mame Diarra noonu mais est-ce que am nga ci taxawaay bi nga xam moom la ñuy xaar ci yéen. waaw am nañ ci taxawaay moom bu am solo tey dama naan la woon na tey Pape. xëy na bu njëkk ba jigéen ñi lu ñu leen doon doyee bu meeting amee ñu sol leen ay t-shirt ñuy sol ay grand bu dem loolu jeex na. sànq sama biir wax maa ngi naan la financement yi mu ngi dugg biir kees. ak lu dul kees partout dans le monde financement yi mu ngi dugg ministre de la femme mi nga xam ni moo ŋànk jigéen ñi mu ngi dem ci région yi di financer ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi di leen financer pour ñuy liggéey Mame Diarra parce que dama jàpp ni àdduna ñaari loxo mooy takk tubay ñaari loxo mooy takk tubay parce que boo xoolee tey 5 heures du matin la jigéen ñi di yeewu ñii nañuy dem juwaalo dem wuti seen i jën wala
seen i géej ñëw 5 heures du matin dañuy fekk ci marché bi ñuy daan seen doole tey na nga gis koo xam ne comme ni ko maam Diarra waxee léegi man su ma amee na may bëgg sama sœur am tey su may liggéey tey ci li may liggéey comme damay dem yenn saa yi ci fëgg jaay bi dem tànn ñëw su ma joxee sama sœur accooy na ma naan ko demal nga jaay su bénéfice bi ñëw ñu séddoo ko tey ñaari junni rek boo ko amee rek mën nga cee commerce ba yàlla teg ci loxoom dimbali la tey yàq amatul tey bu njëkk ba tey ku ñu joxoon sa warugal ci benn fan nga koy liggéey yàq xew ko mu jeex sa yaay ñëw terle mu jeex léegi Pape loolu dafay jeex xale yi jigéen léegi dañoo takku boole seeni bopp doon benn say àndandoo di liggéey comme ni ko maam Diarra waxe boobu sax di dégg kër gu jigéen tabax bariwul woon mais léegi jigéen ñaa ngi tabax jigéen ñaa ngi yëngu ci terrain yi di yëngu ci wàllu terrain bu baax a baax di indi ay client bu luñ ci am dem xool fu ñuy mën a fatt seeni buntu fatt ko fa pour seeni njaboot parce que ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la tey nguur gi tey dëgg la mais ñun dañoo war a dem ak suñu bopp mooy gëm suñu bopp xam ni nit kat yaa mën a yóbbu sa bopp fi nga bëgg a àgg muy daan sa dool la fa fekk nag nga mais respect avant tout te ñun na wax dëgg fa yàlla fi ñu nekk nag moom ci man sama leader damay wax sama aqulaay taala ku jox cër jigéen ñi la ku jox cër ndaw ñi la parce que nag foofu aussi bëgg nañ fi wax parce que ci wàllu politique ñenn aussi nee nañ santage bi xaw na ci bari jigéen ñi tamit parfois ku ñu doon la responsabilité li ci ëpp foog ñu tegale ay sart defal lii boo defal lii kenn ñu la jox benn responsabilité xam nga nag Pape Oudé nu mu la gisee la lay ëwee te ku bëgg a dee bu ñu la reyee dagan na man ci wàllu jeunesse bi foofu kër Abdou Mbow maay présidente bi ci jigéen ñi damay mobiliser ndaw ñi dañuy def porte à porte yenn saa yi ñuy financante suñu biir te ci loxoom moom lay jógee waxuma la lu jóge ci président mais moom ci loxoom lay jógee ñuy financer ndaw ñi pour ñuy liggéey soo xoolee tamit ki nga xam ni mooy El Hadj Mor Gueye sopp na bi tey mu ngi ñuy jàppale ci côté boobu ci wàllu social di ñu ci jàppale bu baax a baax te kooku politiqueul kooku yàlla rek lay defal mais ñu ngi liggéey ci lu bari ay projet yoo xam ne mu ngi ñëw ci kanam pour ci wàllu jigéen ñi parce que kooku dafa favoriser jigéen bëgg jigéen ba pare bëgg ndaw ñi tey ubbi na société pour ndaw ñi kon kooku lañ leen di ñaanal ñi nga xam ne tey ñu ngi def lu baax ci dëkk bi yàlla kàttanal leen rek dëgëral leen d'accord de passage ñu ngi nuyu baax El Hadji Mor Gueye sopp na bi xam naa fa la ñu ñëwaat donc aussi nga nekk ci réew mi di yëngu ci wàllu politique mais tey aussi ci réew mi foofu jigéen ñi parce que quel que soit alpha ñun nag fa ngay liggéey fa nga mën a référé wu est-ce que tamit ci côté boobu yéen a ngi xool nan ngeen orienté wu ndaw yi pour ñu mën a am ci ñu basé wu pour mu ci am teraanga waaw Pape loolu soo ma ko waxee dama ciy sawar a tontu ndax dañoo ànd ak leader boo xam ne ba dëgg yàlla ba dara dul dara dañu doon jàppale ñun moom wax dëgg yàlla jigéeni réew mi CSS rawatina jeunesse féminine bi ñu ciy gis suñu bopp ci bu baax ndax ñuy ànd ak monsieur le maire Pape Diop ndax dëgg yàlla mi ngi financé jeunesse féminine bi mi ngi jël ay poste de responsabilité di leen jox mi ngi jël ay poste yoo xam ne dañ fay xëy di wàcc di dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm di dimbalante seen biir kon ñun réew mi ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax dafa am sànq loo wax te dama cee bëgg a revenir muy chantage bi nga wax ni dañ koy chantage jigéen ñi ci biir politique man loolu gëwuma ko ndax non c'est-à-dire que neel amul seen parti mais am na waaw xam nga li amul sa parti gisoo ko mënoo koo gëm man li ma dund di ko dund ak jeunesse bi may àndal moom laa mën a gëm ñun booy seet chantage amu fa dimbalante moo fa am ndax ki ñu yor jiitañu tàggat ñu tey booy xool ñun la gën a fonk sax góor ñi muy àndal muy monsieur le maire Pape Diop ndax tey fu jigéen nekk mi ngi lay conseillé fonkal sa bopp jigéen day nangoo liggéey diw fi mu ne war nga faa mën a ne tey jii Macky Sall war nga koo mën a remplacer tey man mi Pape Diop war nga maa mën a remplacer kon kooku du chantage jigéen kon loolu dama ne man question boobu dama koy dàq biir réew mi man moom laa mën a juger la fa xew dëgg yàlla suñu leader du chantage jigéen suñu responsable muy monsieur le maire Pape Diop maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram lépp lu muy jeex ci biir CSS rek yàlla na ko suñu borom defal te mu ànd koog njabootam gépp d'accord xam naa ne aussi suñu beneen invité bi dafa xaw a tardé dinañ ko aman tuuti muy Lika Dieng donc moom aussi mi ngi doog a egsi xam naa rek ñàkkul dafa amoon dog ci wàllu yoon wi xam naa moom aussi mu nekk responsable politique ni ñu ko waxee léegi rek di jàppale Pape Siré Dia lii sax bu ko defee Lika ñu bàyyi la nga daal di nuyoo. waaw maa ngi nuyu ñëpp ñi ci plateau bi yëpp di leen jéggalu rek te xam ni dañoo am xew te dama nekk nit koo xam ni mënulaa nuyu nga daal di dem loolu rek moo ma tardé ma leen di jéggalu yéen ñëpp nekkoon ci ay kan. ay ci tey nag ñuy waxtaanee lu jëm ci thème boobu min entrepreneuriat féminin jëm ci wàllu jigéen ñi ku ne xam nañ nag Sénégal fi mu toll jigéen ñi ñu ngi seetlu ñuy gën di am doole ci lépp loo xam ne yaatu na tey boo doon def jàngat ci wàllu entrepreneuriat jëmale ko ci jigéen ñi ci ban domaine nga ciy orienté wu. waaw
jigéen ñi jàmbaar lañu waaye jàmbaar amul ku yàlla dimbalee am ndax dañoo nekk ci ay xeet macha allah boo jugee wuti rek yàlla jàppale la ñu jug nag yàlla dimbal ñu nekk fekk suñuy waajur ñu nekk ñu am jom nu ngoo liggéey ñuy social ñu juddu xàmmee ko ci ñoom ci loolu ñu di ko doxal ci la ñu nekk nag macha allah di ci liggéey nekk marché central responsable laa fa maa ngi profité di nuyuwaale suñu délégué Thierno Ciss ak Papa Guèye Ñaay ak Abdou Diaw ñooñu nga xamante ni ñoom laa fekk foofu ñu falaat ma ci xale yi ma ànd ak ñoom macha allah ñuy doxal te lu ñuy def jiital ma maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu marché central ñëpp nga xamante ni lu ma ne ñu ne ca parce que yombul tamit nekk xale nekk ci dëkk boo waxee ñu jóg soo waxee ñu diglu la yombul ñu nekk fa jigéen yu xamante ni macha allah doole suñu xëyee ñëpp nag amuñu ñii dañuy xëy ñu ci marché te xam nga marché day xolu Cees ku yeewu ku ne boo jubalee fa ngay jubal si ñu nekk fa foo xamante ne nag ñu néew doole nga fa ñu feebar ñu mënul dara seen bopp ñoo xamante ni da ngay gis koo xamante ci yow cardiaque sax te amul lu mu fajee day daal di jël foofu bu jaayee ba pare lijjanti garabam nga gis koo xamante ni amul dépense bu xëyee day diri keesu jënu jàmbur première jën bi mu jaay day jël jakarta jox ko ni ko demal xale yi ndekki paas ci dem jàngi yooyu yëpp ñu nekk fa nag ak coono boobu yëpp macha allah may nuyu Papa Siraja sama responsable nga xamante ni jàppale na ma ci marché ba macha allah ba ma ko xamagul sonn naa waaye ba ma ko xamee ba tey lépp taxaw na ma ci ma di ko gërëm di ko sant di wax nag Cees ak ñi fi nekk kilifa nekk ñu néew doole ngi marché ñu wéradi ñu amul doole ñoo xamante ni dañuy jël seeni jën jaay ba pare yenn saa yi ñu ramasse ko suñ ko ramassé ba pare borom jën yi nag ñoom wax dëgg yàlla ñoom it dañ koo leb marché lem koo leb géej suñu paree dañu naan la carrément ñoom moomuñu ko bu ko defee bu bor ba paree ñu yóbbu la police ñu téye fa su ma demee di gërëm commissaire bi nekk marché central macha allah koo xamante ni tamit dina diglu ku néew doole diglu ko am doole ñu xool nañ koy lijjantee ba fay ko bu ñu ñëwee ma waxee ñoom ñaan leen délai su ma ñëwee dem ci Siré Dia su ma demee Siré am lu ma jox ma ñëw fay di gërëm Mor Gueye sopp na bi sama mag la di sama doomu ndey jàppale ma ci lool nag macha allah di ma xiit ci Siré Dia ci fi ma nekk mu di ma ci jàppale su ma ñëwee ma fay ko su demee ba mu bare kenn ku ci nekk ñi jot a am doole ñu def téeméer dajale fay social boobu nekk marché ci ngeen nekk muy lu am solo xam naa dinañ ci ñëwaat parce que loolu am na solo trop surtout ndax tey nag dañu bëgg waxtaan bi mu gën a nekk ci niveau boo xam ne ñi sonn ndax Mame Diarra aussi ak Mama Sy Sénégal tey toll na foo xam ne jigéen ñi dañuy gis rek ñu ne ci bureau yi bien vrai que ñiy fës mais am na ñoo xam ne ñi ngi ci suuf yi dal lu metti boo xëyee 7h du matin ou bien 6h du matin yenn saa yi sax nga dem ba 5h30 da ngay gis jigéen ñi taxawaay bu am solo mais malgré lépp aussi ñi ci ëpp njaboot moo leen koy yóbbee mais ci wàllu dimbali xaw metti waaw Pape man loolu su ma koy wax sax sama yaram day daw xam nga li ñuy wax chaque jour la su ñëpp yemoon ku ne génn sa cër te balaa ngay xam ne nit ñi sonn nañu gis nga benn jour nañuy dem côté 10e dama dugg ci benn kër na ma jooy ndax xalaatu moon ci àddina kër gu mel noonu am na fa ñu sonnoo noonu wan ak sax amul ca kër ga Pape di wax rek ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bi di def lu baax nañu dem saytu ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci àll bi xëy na kees dëgg la mais ci àll bi ci ginnaaw kees fii nii am nañu sonn torop te pourtant nañuy teel a jóg nekk ci tool yi suñu comme ñi nga xam ne ñoo nekk ay kër Madaaru nañuy bay suñu bayee kees la ñuy ñëw jaay see ko tënk àdduna téye leen njaboot téye leen ndax njaboot ku ko ñee rek mës nga koo yëram mais yàlla nag moo bind yamalewu man lancé bi ma ci lancé rek mooy ñi nga xam ne yàlla may na leen doole ñuy def te yàlla tax te seen loxo càmmoñ du ko yëg mais jigéen ñi sonn nañu Pape jigéen ñu ngi ci teen yi am na ñoo xam ne robinet amul seen kër teen la ñuy jóg 5h du matin dem rooti pour seen doom ñu sangu mën a jàngi tey am na ñoo xam ne tey amuñu gaz turu gaz nañ koy dégg amul nañuy teel a dem taxani togg ndékki pour seen doom yi mën a ndékki
loolu moom yërmande gu bëri man daf ma ciy topp ba yenn saa yi seeram day def gisa loo ne gisuma ko wala amul fekk na ngaa génnul ndax ñun fu nekk la ñuy dem nañuy génn suñu wàllu métier daf ñu koy may yenn saa yi nga dem foo xam ne boo demee da ngay jooy sangoo sa rangooñ ndax na nga naan yow est-ce que lii am na yenn saa yi ñu joué théâtre ñu ne est-ce que li ñu joué théâtre am na ci ndóol Pape boo fi ndóoloo ñu tam la soo ndóolee bokk boolewuñ la ci nit ñi soo ndóolee kenn du dem fenn ba boole ci mais kaay ma xamal nag yenn saa yi gis borom mbokk yoo xam ne seen mbokk nday ñàkk mais ñoo dimbaliwul seen mbokk yi bu ñu génnee nekk sàmba àllaar man li may wax rek dama waaw surtout aussi jigéen ñu bari dañuy kaas loolu da ngay am borom kër boo xamante ni yàlla koy may tuuti moyen mais malgré du la defal dara ba yow miy jigéen ñay obligé dem ngir mun a dundal say njaboot. waaw dëgg la am na xale góor yoo xam ne tey doxaan jigéen may leen fukki junni moo gën yow jabar yi nga xam ne yaa ko jural njaboot pour ñu teral la te jigéen nag yàllaa ko teral ku toroxal sa jabar barki Sëriñ Babacar Si di nga ko gis balaa ngay dee gis ku am alal jàpp ay mbokkam mu wóoy leen nii suñu nee da ngaa bokk ak diw sax nañuy bañ parce que kooku dafa ndóol mais pourtant boo ko poussé mu dem oto boo pousse mu tàkk kon nañu pousse néew di doole yi ñu jàppale néew di doole yi ndax ñun ci wàllu social ci la ñuy yëngu ci wàllu social ci la ñuy dox tey mun nañoo yor dërëm xool koo xam ni yàlla bind na la yoroo ñu yëkkati ko jox la ko ñun ci loolu la ñuy dox te lu ñu am tamit duñ ko bokk ak doomu aadama yàlla buñ ko yàlla may d'accord moom jaara xam naa ne aussi foofu tamit ci wàllu marché la leen ko mais est-ce que tamit jafe-jafe nekkul foofu ndax da ngay seetlu jigéen ñi yenn saa yi tey ñoo ko cité léegi da ngay gis maire boo xam ne dafay nekk ci marché comme ni ko lii ko waxee bien vrai que mun na feebar nekk ci jafe-jafe mais li ëpp la muy liggéey lépp da ko amaat bu amee cérémonie est-ce que defante ci wàllu xew ci wàllu jaagar ci wàllu yére est-ce que tamit tey tardement bi tax jigéen ñi mënuñu avancer nekk ci beneen secteur loolu yóbbewu leen ko. waaw Pape xam nga ku xëy dépense te la te loo dem ci xew di defante tey jàmbaari jigéen ñi dëgg newuñu ci xew yi di defante tey rek li sama sœur bi wax jigéen ñi dafa jot ñu gën leen a jàppale gaa bonne volonté yi ñu ngi leen di jàppale mais tey ñu gën leen a jàppale ndax man volet social dama ciy yëngu ndax da ngay gis tey bu koor jotee ci ñun mairie bi ñuy yëngu da ngay gis ñuy séddale ceeb suukar dëwlin lépp dañ koy séddale mais da ngay xam ne askan wi sonn nañ te soxla nañ ko te ñun li ñu leen di jox mën naa am sax jariñu leen lu bari waaye mën na leen a fattal ndax dañ naan daanu dajul suuf te ku xam Thiès xam localité yi ñu yor rawatina ci gox bii ñu nekk muy Thiès Est xam ni quartier bu pauvre la bu bari population habitants yi bari nañu torop te néew di doole yi bari nañ ci kon tey bu ñuy def yenn yi dañoo bëgg a jàppale askan wi lenn nag am na ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne seen borom kër yi ñoo leen jàppalewul ndax tey boo yoree jigéen mu jural la njaboot du xëyee 5 heures du matin lay xëy bala muy dugg si ci kër gi di gée bu joxee dërëm yow borom kër gi war ngaa mën a joxe du juróom wërsëg nag yemul waaye suñu borom dani jaam bi foo yemale sa bopp foofu laa la yemale ndax ñàkk njëkkewul ci ñun te du mujjee ci ñun ndax Seydina Muhammad mi ñu yaakaar sallallahu alayhi wa sallam daana toog këram cin du fa tàkk kon li ci des dañ koy teg ci loxoy suñu borom xam ne lépp xëyul sotti yàlla miy séddale sax daa jox ñii xañ ñii su ma gisee nag mënta ñàkk yenn jigéen yi nga xam ne dañuy ne ci situation yu stable nekk ci condition yu baax di jël seen alal di ko pasaree dama naan ñii fi situation dëkk bi toll xamaguñ ko ndax buñ ko xamoon soo demee seen quartier yi soo waññee fukki kër juróomi kër yi dañoo ndóol kon foofu war na faa mën a jaamu yàlla ndax dañ ñu jaamu yàlla newul ci dem jàkka julleek woor jox nit ku xiif rek mu lekk doy na tabax jumaa te loolu ku ko fi def Sénégal ñu néew la nag ñu ngi koy def mais ñu néew la par rapport ak ñu ñu war a dimbali ndax boo xoolee Thiès bonne volonté yi fii dimbali nit ñi ñu néew la te Thiès wax dëgg yàlla ay borom barkee ngi fi mën a dimbali nit ñi mais li ñuy yor dañ koo yemale seen biir kon dama ciy ñaaxaat ñëpp ci woo Thiès waa yi nga xam ne suñu borom may na leen seen loxo jot na seen ginnaaw ñu gestu ñu ci des. d'accord xam naa tamit Mame Diarra est-ce que ci wàllu formation tamit fi ngeen nekk ci maire yi na nga ji ma xool nan ngeen di def pour jàppale jigéen ci wàllu formation lu jëm ci wàllu culture ak lu jëm ci yeneen métier ndax jigéen tamit bu fekkee boo amee problème ñu fajal la nga ñëw ci maire bi am problème dépense ñu may la benn 5 minutes nga am problème ordonnance di fajal la est-ce que tamit yéen a ngi ji ma xool nan ngeen di def pour jigéen ñi aussi mën a bénéficier ci ay formation boobu nga demal seen bopp. waaw loolu boo gisee ñun daanaka chaque 3 mois dinañ def benn formation dinañ dem ci céréales yi woo benn formatrice mu former leen jàngal leen après ñu développer
benn activité boo xam ni tey ku ci yor sa petite entreprise di nga ko mën a yëkkati ba dimbali nit ñi ci des ndax booy xool mois bi ñu génn rek def nañu benn financement boo xam ni dëgg yàlla ñu ngi ko jëlee ci monsieur le maire Pape Diop moo fay caution bi moo def lépp génn xaalis bi lebal jigéen ñi ndax nit tamit soo ko bëggee dimbali doone ko may naa la même boo ko dee may bàyyil ba mbiram taxaw ndax ñun jigéen ni suñu ween sëggee noonu la suñu xel sëggee ñu ngi leen financé ñii ngi dem jënd ay saabu di jaay ñii ngi dem jënd ay dàll di jaay ñi nga xam ne jotoon nañoo def formation ci cere jeeg kii bi nu mu tuddati céréale bi tey ñu ngi def seeni formation di jaay seeni sachet ay cere ay araw ay sankal ba ci café Touba bi ñu ngi koy defar di ko jaay ndax booy xool daanaka mairie ba ñëpp léegi moom la ñuy consommer céréale bi nga xam ne formation ba ci biir mairie ba lañ ko defee moom la ñuy consommer tey. d'accord muy lu am solo xam naa Lika foofu laay ñëwee ci yow nga reetal ma micro bi ci soxna Lika ñu am foofu solo tey aussi nga nekk ci Pape Siré Dia di nga ko waxee te jigéen ñi ku ne xam ne am na difficulté est-ce que tamit yéen a ngi avancé li concerné ci wàllu formation ak dimbali jigéen ñi ak taxawaay mais surtout aussi yan problème yan jafe-jafe yi ëpp lañ leen di indil foofu muy ay cas yoo xam ne tey jigéen ñi ñu ngi ci bëgg solution. waaw ñun dañoo nekk jigéen yoo xamante ni avant Pape Siré Dia ñu fekkoon ñuy daan suñu doole ñuy liggéey. bi ñuy liggéey nag amuñu woon doole. dañ daan dem di lebatu di def yëf Siré Dia ñëw nag dooleel ñu. tax nag jëlatuñu yëfu kenn macha allah nekk ñoo xamante ni nag ñun jigéen ñi dañoo nekk jigéen ñoo xamante ni suñu liggéey jëluñu ko di yàq ndax dañuy jël li ñu am jigéen ñi bokk ci ay natt ñu wut fuñ ko ci def ku ci teggi ku ci nekk jënd ci sa terrain ñeneen ñi jënd ci seeni lal ma di ko gërëme waa marché ba nag lu ca nit teggi suy jënd dina ma woo wala mu woo jëkkëram waxtaan ak man parce que tamit mënoon naa leen a jiite foofu ñu am seen yëf te duñ ma wax dara lu ci waay di defit di nga ma woo ma diggal la ci nit looy jëndal suuf mooy alal soo ko jaxasee bu ëllëgee bis boo demee ba liggéeyatoo sa njaboot dina xam ni sama yaay lii la daan def bu ëllëgee muy topp say tànk ñun loolu lañu nekk amuñu benn jafe-jafe ñu ngi liggéey ànd ci doxal lenn rek lañu am jafe-jafe muy problème mu marché mooy suñu jafe-jafe ndax jigéen ñi ngi marché amatul saam lañu amoon ñu toj ko bi ñu tojee saam ñu defaraatal ñu saam ñu defaat fa ay mbaar bi ñu demee ba ca biir nee nañu foofu dafa am ay borom ñu daal di koy dàqaat ñu ñëw parce que am na rii boo xamante ni rii Petersen bi jàpp benn marché boo xamante ni dañ ma koo tudde ñu naan marché Lika fa la jaaykati jën yi nekk ñeneen ñi nekkoon saam bi ñu tojee waatee saam ñépp ñëwaat nañu lenn mooy suñu problème muy marché ndax jigéen ñi da ngay gis ku boot sa doom wala uuf sa doom dàqe ñëw ngay jug sa doom wadd wala mu gaañu loolu lépp a ngi ci marché bi problème boobu la ñu am fu ñu nekk problème ku liggéey yàlla may la te nangoo nañoo liggéey ndax jigéen ak góor su teelee jug wuti rek yàlla dimbali la yàlla moom ci ñuy jug di liggéey lay jàppale problème bi rek la ñuy lancé président Macky Sall mu jàppale ñu ci marché central sonn nañ ci trop. est-ce que ci wàllu formation tamit yéen a koy def foofu. non formation defuñu ko fa. parce que ñun suñu liggéey daf ñu njatt ba tal ñu yenn formation mais aussi tamit bu fekkee da ngeen nekk ci Pape Siré Dia mu nekk aussi responsable politique ngeen koy sonnal. xanaa au moins nag Pape Siré war na mën a góorgóorlu pour jàppale jigéen ci wàllu formation. waa jàppale ne leen parce que bi marché bi lakkee dafa indi lu bari jox ko xam nga su dee xaalis rek ñoom yëkkati xaalis may ko nit c'est bien mais est-ce que tamit fexe ba wutale ay formation yu baax jigéen ñi jàngi ñaw jàngi nangam est-ce que tamit mi ngi ci jiima góorgóorlu ci boobu domaine. man dama yeex a dugg ci politique parce que nan politique taxul ma nekk responsable nekk naa responsable 8 ans politicien bu nekk ñëw na bëgg ma politigal ko ma ni ko politiguma parce que dama yor ay nit te ñi ma yor li ñu bëgg mooy dañuy liggéey te gisaguñu ku ñu doy damay xaar ba ñu gis ku ñu doy waa marché ba ñoo ma woo ci seen jëmm bopp ni ma Lika dañoo ne ci marché bi bëgg la te kenn du dugg ci marché bi di jéem ne mi ngi politique wala di fi indi benn responsable te nga nekk fi kenn lañu xam Thiès mi ngi dimbali nit ñi di jàppale jigéen ñi di dimbali ñi dañoo bëgg nga dem ca
muy Siré Dia papa Siré Dia jamonoy paranaas yi ma ni ko kooku yónnee woon nañu ndaw ci man di sama xaritu nijaay Mamadou Dieng di xaritam lool te sama nijaay ba muy dem da koo dénk lu bari la mu ko dénk ci njaboot geet mu di ko doxal kon yéen bu ngeen xool mais ba xool ni moo leen doy te nit nag boo ko jiitalee du tax tee nag li mu bëgg danga koy def du ngeen ma jiital waaye li ngeen bëgg laay def dinaa dem ca Siré Dia ci laa dem ca Siré Dia woo ko mu ñëw te ba mu ñëwee tamit ñun marché yëg nañ ci suñu bopp. ci ban domaine. ci lu bari. ci ban domaine. parce que bu ñu jëlee suñu alal. di ñu yóbbu police dinañ ñu fa téye dinañu ko fayal. parce que di nga gis ku leb yëfi jàmbur perte wala dara amu ko buñ la yóbboo police bu ma demee mu fay ko ci loolu lépp ci ndimbal la. suñ ko amul woon day gën a metti di nga gis kuñ fa téye. te yàlla def. est-ce que moom tamit problème bi ngeen di am bay am ay problème di fay est-ce que bu leen jàppale woon ci orientation boo xam ne au moins. que nit ki nii nga war a doxee nii nga war a waxee jigéen kat lii mooy taxawaayam lii mooy gëddaam. est-ce que bu ko defoon du gën a facile gën a yomb ko yoon bi ngeen bëgg a jaar. non Siré ñun dañ koo yeex a xam ndax man ci jamonoy parrainage yi laa dugg ci politique. d'accord seen xam aussi mu avancé beneen bi aussi mooy xam naa nag waxtaan bi bien vrai que affaire yu jigéen la mais nag dañuy wax ndax tey yéen ñi ngi nekk ak président Abdou Mbow mais nag liñ ci dégg ci rumeur rek mooy Abdou Mbow jigéen ñi mu àndal ñëpp nag bu ñu waxee parce que jigéen ñi tey seen plateau la amul kenn ku mu ciy jàppale li mu leen di soxlaa mooy élection bi waaj mu jël leen solal leen ay Lacoste ou bien ñi ay t-shirt jox leen ay val xartum ànd ak yéen ay 2 mois 3 mois ngeen nekk ci biir dëkk bi tourné fu ne ngeen jaar fa bu jeexee jeex na mais amul benn jigéen boo xam ne nekk na ci Abdou Mbow tey gis benn njariñ bu leen amal. Pape man yaa ngi may reetaan loo sax fi xoola formation rek Abdou Mbow ñun def nañu ay formation. fan la ko def. fii nii lañ ko doon defee permanence ba def nañu ay formation jigéen ñii ñu ngi dugal ay ginaar ñii ñu ngi yëngu ci beneen fànn jus naturel yi nañ koy defar koko jinjeer bii nañ koy defar te Abdou Mbow moo ñu jox loolu noonu pour ñu koy def mu jóge fa financé jigéen ñi ku ci mel ni sama présidente tëngu moom financement yi moom ci loxoom la doon jaar bu ñuy versé ci loxoom la ñuy versé comme ni nga ko waxee may ma jën jàngal ma ni ñuy nappee da koy am solo te waxu nit ñi boo ko dee dégg gis naa moo gën a wóor. non attends c'est-à-dire quelque soit maama si moom Abdou Mbow amul benn si on xam plateau tey xam nga tey plateau bi jigéen ñee ko moom xam nga tey ay may wax ay céréales c'est bien donc ay kooku bien mais tey jàpp naa ne aussi ndaw yi Abdou Mbow waroon na mën a am taxawaay comme yéen jigéen ñi aussi tey xam nga tey da ngeen taxaw ni carrément que da ngeen ay jigéen Abdou Mbow bien vrai toogal kàddu gu jigéen est-ce que tamit moom waru woon a xool beneen stratégie bu mu mën a defal accompagner jigéen ñi. parce que tey Abdou Mbow position bi mu am en tant que position. ak responsable bi mu am jàpp naa ne au moins waroon na am ay centre yu dul benn du ñaar di ñett yoo xam ne ñu ne Abdou Mbow kat moo ko def jàppalee ko jeunes yi pour ñu ciy xëy mais tey Abdou Mbow mënuma wax benn réalisation bu def jigéen ñi. waaw déglu xam nga terrain bu la jàmm gan Abdou Mbow woote na fa may fa ay machine maye fa ñi nga xam ne cordonnier yi may na leen ay machine maye ci salon de coiffure jigéen ñi may leen loolu terrain bu la amee woon te lu ne fàng kenn du ko jeex man du ma waxal Abdou Mbow lu ma xamul ci moom man bu ñu wàllu politique boolewul sama mag la mais Abdou Mbow la mu mën ak fa dooleem toll mu ngi koy def ci ay jigéenam nekk di ñoo xam ne dañoo gëm seen bopp ñu nekk ciment ñun benn yoon la ñuy tooy te wutiwuñu fenn lenn lépp rek loo xam ne Abdou Mbow mu ngi koy def ca gox ba mu dëkk jàmm gën mu ngi koy matale ñëpp gis nañu la mu def ca jumaa ja jàmm gën donc quoi. non du jàmm gën. ak fan. jumaawu Ersan jumaawu Daaru Salaam fu nekk dugal na fa 7 millions mën ngaa tàppe ci internet nga xool fu la neex nga tàppe dafa nekk mbiram du ko fësal étudiante ak étudiants yi ay bourse la leen jël jox leen ko chaque jour ñun lu ñu koy wax Abdou Mbow del fësal say mbir mais ku nekk ak ni la yàlla bindee kii def nag te sa loxo càmmoñ du ko yëg mais kuy politique da ngaa war a fësal. non nekkul Abdou. non Abdou Mbow la. non Abdou Mbow bu fekkoon mi ngi jàppale jigéen ñi mu siiw parce que Abdou Mbow heure boo xëy mi ci média yi mi ci télévision yi mi ngi fépp. non xam nga Abdou Mbow li muy def boolewul ci dara ki wax. mais jëful est-ce que mi ngi xam nga Abdou Mbow ku taxaw attaque ko ci télé bi moom du dem di la tontu. koy tontu ndax làmmiñ mënta lekk làmmiñ te ñoru mais mënu tontu Abdou Mbow daal la ko war Pape Sylla ci ay jigéenam fan la ko def mu ngi koy def tey ji ay am na jigéen ñoo xam ne Abdou Mbow jënd leen yóbbu leen Màkka ci bas âge fu ñu bokk ñoom ci Abdou Mbow militant ay militant non xoolal gis nga wërsëg fu mu nekk non wërsëg fu mu nekk ñan la ko jox ñan la ko jox ay militant gis nga sa loxo bi ma ci waroon lekk tey fukki junni yàlla dama ko ciy lekk dama ko ciy lekk gëm yàlla yenn saa yi nday am solo Abdou Mbow ba lu mënti xew jàmm gën lu nekk Europe
mu am difficulté Abdou Mbow da ciy taxawaay bu am solo. mais est-ce que tey Abdou Mbow position am jàmm gën la war a yam. non mais wër na. ci ay jigéen. non ci ay jigéenam. d'accord peut-être c'est-à-dire jaara foofu lay ñëwee tamit foofu la ñuy ñëwee parce que nag tey dañ ko généraliser bien vrai nag plateau yi jigéen ñee ko mais te du tee ñu wax parce que nag tey maam jaara bu ñu waxtaanee dëgg yéen jigéen ñi da ngeen retard ci politique. parce que bu ñu seetloo aussi tey li ñuy expliqué Pape Diop yaa ngi expliqué fii mu jaar jàppale jigéen mais tamit tey amul benn ci zone est depuis Pape Bassirou Diop nekk ci mandat ba tey munoo taxaw ci benn espace nga ni centre bi ou bien nangam bi Pape Diop moo ko def jox ko jigéen ñi. waaw Pape Sylla loolu nga wax dama la ciy fekk si ndax Pape Diop day nday ji seex daa njaboote Thiès est gépp lu jël li mu am rek yamale ko ci ay jigéenam du boobaa ñu jam ko. lu mu defal jigéen ñi. waaw tey li mu defal jigéen ñi tey boo demee ca mairie bee. non bu ma mairie bi xam nga damay tàmbali. noo tàmbali loo gis am tàmbali. nu mu ko tàmbalee. tey doo demee ci mairie bee jigéen ñaa fa ëpp te ñëpp la embauché doo waroon ci mairie 3 mairie yëpp gisoo ko fa. ñi fay liggéey. ñëpp la embauché. tey nga ñëw ci jeunesse féminine bi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom depuis 2014 la leen dugal biir Sonatel. waa réew mi. non am na ñoo xam ne sax bokkuñu réew mi ay mouvement de soutien lañu woon ñëw di ànd ak ñun kon mënoon nañoo ànd ak ñoom yem ci ñoom ci politique bi ñu seq mais ba ñu paree bàyyiwuñu leen ndax ci askan wi lañ bokk Thiès Est lañ bokk te li muy def yemale ko ci jigéen ñi ndax volet social baa ngi fi tey da ngay am sa opération yoroo dara da ngay ñëw gis ma dem gis ko wala ma jox la numéro am nga dem. c'est normal moo ko war a def c'est normal. non nit ki li mu war a def. ah mais attends loolu ci loolu ci comparaison mais nit ki tamit lañ naan. c'est pas forcé bu la lekkee alors na ko gërëmee cooy. mais c'est forcé. non c'est pas forcé. lu tax. ndax xam nga lu tax tey domaine am mënoon naa yam ci social. ci compétence waaye. tey bu wàccee mairie ba nekk ci boppam mais Pape Diop li muy recevoir këram moo sax li muy recevoir. ca ay militants. non pas militant. non attends parce que man Pape Diop fi ne liggéeyul pour ay militants. ñan lay liggéeyal. day liggéeyal pour askanu Thiès Est. tey day liggéey pour askanu Thiès Est. jigéen ñi quoi ban jigéen parce que mënoo ma citer ñi. non xam nga tey sutura tey du sutura nga ñëw ci plateau naan. non pas am na problème bii dem nañu ci monsieur le maire faj na ko. Maam Diarra xam nga mais tey boo taxee da nga may déglu. man néew ma waaw day bàyyi ko wax ay jigéen ngeen mais bu fekkee kii di jaar fii kii di jaar fii du ma tee wax. mais tey waxuma ki am problème ay dépenses wala ordonnance mais dama tey est-ce que warul toll foo xam ni Pape Bassirou Diop war na créer. benn centre de formation boo xam day nekk ci commune Thiès Est. ni lii kat jigéen ñee ko moom bu ñu xëyee war nañu mën a déplacé wu dem tànn formation boo bëgg jàng ko fa. mais est-ce que moyens yi mi ngi fi. c'est mairie biir. non moyens yi néew fi te doo xool ci 3 communes yi ñoo yor mairie bi gën a pauvre. mais Pape. gën a ndaw budget. mais Diarra partenaire gën a bëri nag lu ñu réaliser. ak partenaire yéen. ñun mairie amul partenaire bu tax ñuy wax. yow mairie da nga am sa gis ñun la partenaire bii la mu koy financer ay milliards amul. Pape dafa ñëw ban la sànni xeer. mais bañ moo nekk. ndax tey boo xoolee mairie Thiès Est ba mu fi toogeeg léegi ci 2 mandats yi mu def li mu fi réaliser ci école yi tey doo xoolee école Demba Diakhaté bii nga xam ne en face télé bi la nekk seen toiture yi lépp moo ko defar nga dem Daaru Salaam seen école yi suuf la woon mu karo la lépp nga dem Kangé mi yeneen ak yeneen école Silma. depuis ma fay jàng 92 ba tey amul collecteur ci mandat am lañ ko collecté. d'accord mais te loolu askan wee ko moom. d'accord mais non askan d'accord mais jigéen ñi moom foofu am naa fa laay ñëw ci lii ak ñu ci plateau bi ndax tamit fa laay continuer rek parce que nag quel que soit alpha moom jigéen ñi dañuy yëngu ci wàllu politique mais ci ay difficultés ndax tey Pape Siré Dia da ngay dégg Baye Fallou Pape Siré Dia la fille de Siré Dia extra kenn ko di ko bàkkoo mais tey bu ñu waxtaanee dëgg ba dëgg taxaw rek. Pape Siré Dia tey mënoo ma wax lii la investir Thiès ci jigéen ni ma ko waxee ci président Abdou Mbow wax ko aussi li ci ëpp daal nee nañ ay jigéen lam rek ñu saf làmmiñ mel ni ay liika buñ toogee ci rajo yi télé yi di ko tàccu di ko tagg di ko gërëm ci groupe WhatsApp bi mais amul lenn loo xam ne lu ñu ay emploi lu Pape Siré Dia investir te sax nee nañ biñ ko jëlee wàcce ko ci responsabilité léegi mu nekk aussi FLONASE lu ci bare ba da ko arrêté. mais boo ma laajee foofu damay sawar a wax. maa ngi profité di nuyu suñu coordonnateur Modou Fall ak suñu coordonnatrice. Adja Ndeye Daba Mbuub. loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a wax. xoolal caméra bi. parce que Siré Dia boo nee lu mu def Thiès ku dekkul Thiès sax xam nga li mu def. ci jigéen ñi. parce que tamit moom tey jigéen ñi la. dama koy tàmbali benn ci man. waa ci jigéen ñi. mi ngi ma wutal liggéey te xoolal ñaata nit la jël.
boo xoolee ñi mu jël kenn ku ci nekk famille bi nga jël ak ñi ngay dundal di nga dundal sa yaay sa papa say doom ak sa yeneen doomi mag yi nekk ci kër mu jël ci ñaata nit kooku lan la defar tey bu jëloon jox la xaalis bi nga jël ko boo ko lekkee bu subaa mu jeex waaye defar na loo xam du jeex te du fay Papa Siré Dia ba ilaa yow mi di nit ñi dinañ ko fàttaliku ndax jëf ju mu def. nu ngay fàttalikoo. lu mu def. jëfam ju rafet. wutal xëy quoi liggéey xëy rek. liggéey nit ki boo ko wutalee liggéey. ñi defal droit pour liggéey. nit boo ko wut waaw nit ku amul liggéey fi mu nekk nii agresseurs yi ngay gis yu bari ñàkk liggéey tax ku am liggéey dootoo jël leneen. ñan la wutal liggéey. ñi mu liggéey bari na Thiès. ñan la. bari na ñu koy jàppale quoi. non pas ñu koy jàppale foo nekk fu dul Thiès nag ak Sénégal ñépp la jël ndax xoolul ku ko bëgg xoolul ku ko bañ xoolul lu muy defal nit pour nga gërëm ko xool day defal nit ngir yàlla ak yonent bi day def loo xamante ni bu ëllëgee yàlla fay ko ndax defu ko ngir nit su ko doon def ngir nit dalay jox xaas nga xaar nga di ko gërëm. waaye léegi li ka xam nga ne Pape Siré Dia wute na liggéey mais ki jàngul école. jàngu daara. dafa yor benn pañam xëy marché jaay bisaab ou bien mu jaay gerte jaay nangam. kooku mu liggéey ci bureau. non loolu boo ma ci laajee naa ci sawar. poste lépp du ay bureau. comme lan. poste mécanique ya ma nga fa. dañ la fa yóbbu fii. moom ci jigéen ñi. waa nga fa poste dafa am waaj. nettoyage baa nga fa lépp nga fa ñi ci jàngul foofa la ñu nekk. du ku ci rek ci dañ lay dugal ñi yor seeni diplôme ñoo ne ca bureau ya. kon daal su ma juumul Pape Siré Dia moom jàpp na ne benn bunt daal la am mooy. ci li mu war a jàppale liggéey rek mooy ku moom bu nekkee LONASE rek jigéen ju mu am LONASE da ko kër ba a këpp est-ce que jàppul ni moom war na may stratégie jàppale jigéen ju loolu. mais bari na ñi mu financé bari na xoolal li mu def ci jigéen ñi nekk avec yi ñaata ci Thiès laa la wax ba mu daj quartier boo dem. zone nord est foo dem laa la wax. dugal na fa alalam jigéen ña di ca liggéey di ca lebalante di liggéey di dem ak a ñëw. Papa Siré Dia yemalewul ci wut nit liggéey da lay jox nga liggéey jox jigéen ñi nga xamante ni ci jaay la ñu nekk seeni koñ mu defal leen ay effort ñu di fi lebalante ba kenn ku ci nekk yaa ngi demal sa bopp di wutal sa bopp di amal sa bopp. Papa Siré Dia li mu def ci Thiès waxuma la Thiès Sénégal kenn mënu koo lim dafa ñëw Thiès. ba ko Macky Sall falee mu ni tooguma fi ngir sama bopp dama fi toog ngir askan wi defal leen loo xamante ni bis bu ma fi jógee ñu mën a demal seen bopp Papa Siré Dia defalul boppam defalul mbokkam dafa defal nit ñi defal askan wi te ñi mu defal kenn ku ci nekk gis nga sa bopp soo xoolee Thiès semaine de fer moo fi nekkoon semaine de fer tëjee bu du woon Papa Siré Dia kon Thiès crise bi dina gën a metti crise bi li ko dindi lépp Siré Dia moo ko dindi fii soo déggee dara yëngatuwul Thiès gis nga Thiès ku yeboon a sant yàlla parce que ku mel ni Papa Siré Dia nekk Thiès fii ndax ñeneen ñi nga xamante nekku seen dëkk dañ naan ñun bu ñu sañoon Papa Siré Dia juddoo fii nekk fii ci suñu dëkk wàccoo naa Thiès. d'accord wàccoo naa Thiès mais nag jàpp naa ne aussi xanaa lii ka comme yow moom yaay yëpp Papa Siré Dia ñu xam na nag ci moom war na mën a wax ak moom mu jiimali jàppale jigéen ñi ndax ñun aussi bi ñuy wax dañuy bëgg jigéen ku leen jàppale jigéen ñi dañ leen wutal ay centre de formation ñuy xëy di wàcce mais bàyyi jël jigéen ñi jox leen ay lakos ay 17 comme man jaara li muy def bu élection yi di ñëw mu jël jigéen ñëpp jox leen ay lakos xaw ma yor si commission boobu nekk ci dëkk bi yooyu tamit maam jaara foog ngeen bàyyi ko nag yi ma jàppale jigéen ci benn domaine Pape Siré loolu doo ko waxee ay ree damay jàpp ndax nit ki wutaloo ko xëy wutaloo ko gont jox ko tiset mu sol topp la kooku nangu na mais mën naa ne boo ko jox mën naa ne man de ñi may àndal ñëpp ci ay poste lañ ne di liggéey te liggéey bi ñuy liggéey li leen ko may moo tax bu ma leen wooyee ñu jug topp ma ndax maa ngi financé jigéen ñi tey jii dooy xool 2014 li ko dalee Silma ba Aiglon kii qu'est-ce que Orange Money bu fi nekk sama jeune fille moo fa nekk di jaay te Pape Diop ko lijjanti mu nekkoon 30 postes mu jox ko jigéen ñi génne benn financement bu dëgër jox leen ko tey dama ci profité waale di nuyu honorable député maire Faye Ndiaye Tamsir ndax tamit mi ngi jàppale jigéen ñi ndax mi ngi leen di financé ñuy am ay leget mi ngi leen di financé ñuy def ay avec leen financé ñuy commerce te dañ naan tegale bu jubee ba jiitoo jub ndax tey du suñu responsable nekkoon ci commune bi te jàppalewul jigéen ñi amaan na kuy jàppale jigéen ñi auteur bi du tollu fii kon defe naa jigéen ñi romb nañu ci sol tiset sol cap di tàccoo ko yuuxu
léegi kese ndaxuli bëy mag fu mu sëgg am na lu fa ne. te na wax dëgg yàlla ay 1000 francs ki 2000 ak 5000 jigéen ñi romb nañu. léegi jaar dafa am xaalis moo tax xam nga comme yow si léegi yaa ngi yor entreprise yu bëree bëri c'est normal jigéen ñi am ci lu ñu jàpp waaye fa la ñuy ñëwaat tamit xam naa ni du ñuy ñëw ci wàllu politique waaye nag li concerné ci côté élection locale yi boobu ba tey ngeen nekk jigéen ñu gis tamit élection locale yi ñi ngi ñëw te jàpp nañ ñi jigéen ñi ñàkkul tey leader yi am na benn mbëbët ou bien benn message boo xam ni di nga koy yëkkati jëmale ko pour jigéen ñi ban taxawaay la ñu war a amaat ban comportement ak ci wàll nan la ñuy def ba jigéen ñi seen bi gën a yëg. waaw man moom loolu lu ma ciy ñaax rek képp koo xam ne dem nga ñu tabb la pour ci wàllu élection locale yi na nga fàttaliku jigéen ñi ak ndaw ñi. ndax jigéen mooy réew. xale mooy dooni mag ëllëg. mais loolu sa ngëm-ngëm moo koy mayee Pape Sylla. gis nga nit foo mënti dem bul xaar sax ku la jox. yow na nga yor dara nga ni ah man de lii laa yor Pape mais bëgg naa nga tegal ma ci dara ma liggéey. mais nit nag doona yàcc na yasar toog keroog guddi gi fu mu la fekk bu ngoon gi fekk la fa. nga bëgg nag yow sa mère fekk la fa nga toog sa gox di la dimbali fii cooli moo fi ne mais jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jóg di daan seen doole xaaruñ sa seen leader yi nañuy jóg ci seen parce que boo bëggee nit li may wax tout le temps nit ki soo ko bëggee ak lu mu mënti mel ci àddina xëy na amaana sax doo gis sikkam ndax mbëggee rek ngay xool ci moom mais ñun nag bu ñuy wax dëgg moom nañuy wax dëgg te yàlla tax Abdou Mbow keroog rek ñu ngi nekk réunion këram jigéen ñi sax bëriwul mais am na projet yu bëri yu mu am pour femmes yi nga xam ni ñooy jàmm gën ak femme kees ñëpp ñu takku liggéey gëm suñu bopp Pape Sylla mënoo takk cheveux naturel takk ay or te doo nangoo liggéey nag nga bëgg ma dem ci Abdou Mbow pour Abdou Mbow jox ma mënumaa toog fi ma toog di dem sam papa Mor Gueye sopp na bi ne ko damaa bëgg nga jox ma na ngay nekk ci liggéey bi sa papa Mor fekk la fa jàppal la puus la buux la nga tàkk nga dem ndax moom noonu lay jàppaleeg doomu aadama jigéen nag doone yàcc ne yasar na ngay gëm sa bopp te xam ne fii yàlla moo fi nekk ngay teel a jóg di daan sa doole parce que ñëpp mënuñoo liggéey ci bureau yi am na ñoo xam ne seen njàng soriwul kon Abdou Mbow mënul jël nit pour mu dem liggéey ci ay bureau mais tey jàmm gën def na fa loo xam ne am na xale yu góor yoo xam ne seen waajur yi ñooy ànd ak moom Abdou Mbow tey jël na ñooñu tey ñu nem ci ay société di fa liggéey parce que ni y a pas de sot métier xale yu góor yi kay ñu ngi nekk ci Dakar dem dikki ñii ñu ngi nekk ci yenn ay visite mais am na ñoo xam ne fi ñu toog la ñuy toog du ñu nangoo liggéey yenn liggéeyi paat man bañuma liggéeyu jànq su ma ci gisee sama bopp damay dem liggéey non maama si takamee doo ko liggéey barki Serigne Babacar si def naa ko doo ko liggéey jàpp waa def nga ko mais jamono ji doo ko def barki Serigne Babacar su ma gisoon ku bëgg pour may togg nga di ma fay ma dem liggéey ko xam nga ndax lan man damaa gëm sama bopp te ku ma xam ci liggéey nga ma xam promotion yii na doon am damay yenu ci promotion yi di dem su promotion doo ñëwaatoon ñu jël ma ci ma dem di ko liggéey xam nga ndax lan affaire bi du ci ki romb di dem ci jëmm ji la faw ñu gëm suñuy bopp tey nangoo liggéey mais mënumaa teg cheveux naturel takk or nag Pape ngay bañ yenn liggéeyi Pape non nañuy waxtaan sérieusement ku bëgg loolu na ngay nangoo liggéey ndax ñun jigéen ñi ay jamaa lañ lu leer laa lay teg fii jigéen noo mënti mel barki Serigne Babacar boo nangoo liggéey gëm sa bopp nanguwoo góor yi yàpp la na ngay avancé na ngay dem te dara du la téye ci àdduna élection yi nag li may wax jigéen ñi ñu am taxawaay bu am solo ñuy mobiliser ndaw ñi ñuy wax ak ndaw ñi ñuy dugg ci kër yi porte à porte. dégg naa sax sa waa yi moom instant yi dama jaaxal mooy Pape Bassirou Diop mu ko mburug soo am na dégg naa aussi Abdou Mbow bëtam bi yépp ci maire bi la ko tegoon. non Abdou Mbow moom tegul. non fa la ko tegoon parce que xam nga la lii moom dafa neex tey. fa la ko tegoon wala tey ñi ma jaara tey. nangul loolu rek non ay mburug soo yépp fa la ko tegoon nangul. xam nga lan moo tax mu neex ma. tey Samba si mi nga xam ne ci réew mi la nekk dafa nekk sama mag nañ daan tase ci terrain bi mais mag bi ba tey rek mooy ne mais lii dafa gën a neex nañoo gën a jaxasoo gën a lii quoi lii moo neex lii non lii neex na ma nu mu neexee parce que loo yaatal mu yaatu de lii yaatal man lii gisuma ci benn problème maam jaara bu ci am lii mooy toroxal Sénégal lii man tey tonton Pape Diop mii mbokk la ci mag sama xaritu mag la tey lii tey ñun ñëpp ñu nekk APR ñoom ñu nekk réew mi ñu ñëw ànd Pape nag loolu nii la ku ne neexu na nga cee bokk nag Pape. d'accord non peut-être mën na am aussi. non Pape neex na. non mën na am xam sa waa ji Abdou Mbow peut-être mën na am. non Abdou moom kaay wax kooku moom liiru cin la paaka la kenn du ko jiiru ci mbaram. kooku moom nee naa la fii nii kuy politique biir kees dàqoo ko politique. parce que fu nekk jaar na fa. ba yàlla may lim koy may xam nga ñun bu ñu toogee di waxtaan lu mu ñuy wax gëm leen seen bopp su école mësaana ñëw xam nga chaque jour lu muy wax danaan gëm leen seen bopp man université laa doon nekk mais su école tëjee damay dem sama mbaaru papa dem defari ay dàll
dem jaay ko université ndax ku école tijjee ma am loo xam ne dinaa ko yóbbu pour su école tijjee. d'accord loolu mooy gëm sa bopp moo tax ñu ànd moom gëm sa bopp dafa mel ni aussi waxtu wi man na waaye Lamine comme 3 invité la am rek bu fekkee mën nga ma may bu dee 5 minutes rek ma daal di ñëwaat ci Mame Diarra comme rek fi may ñëwee mooy élection locale yi mi ngi ñëw te ku ne xam na ni bu koy seen mandat jeex na bu yàgg nit ñi heure bu ñu xëy ñu ne Pape Bassirou Diop fi mu toll nii dafa démissionné parce que mandat am jeex na mais président Macky Sall comme nag dafa créé Mbuur ak Soowam loolu moo tax mais est-ce que tamit élection yi ak taxawaay yi nga xam ne jigéen ñi ëllëg bu fekkee amaan ngeen mandat wala keneen ban taxawaay lañu war a am pour gën a dooleel jigéen ñi. waaw Pape loolu boo ko waxee dañ ciy sawar ndax jigéen président de la république moo ko jëkk a sargal ndax bu mu indee parité. su góor jàllee jigéen topp ci. kon ñun taxawaay bi ñu war a am ci liste yi. da ngay leeral Ablaye Wade wala Macky Sall la. non Ablaye Wade dafa indi parité nit ki nag bul ko bañ ba doo ko waxal ay qualité am. Ablaye Wade jox na jigéen ñi cër jox na leen gëdd. Macky Sall nag. Macky Sall président Macky Sall tamit mi ngi jox jigéen ñi cër. mi ngi leen di jox gëdd. léegi bi ngeen nekkee Mbuur ak Soow. non c'est bon. pas Mbuur ak Soow ndax Mbuur ak Soow mi tey Sénégal moo ñu soxla du Macky Sall moo ñu soxla. ñun tey suñu leader tey du ànd ak APR àndut ak APR pour ay intérêt boppam. da koo def ngir askan wi ndax bu doon intérêt boppam rek dee na. mais tey li mu wax soldat bi dem armée tey ñu tiire ko bal mu dee ba muy dem demul ngir boppam dafa dem ngir aar askanam tey président Idrissa doo ànd ak président Macky Sall pour Sénégal fii mu nekk mu jële ko fa yóbbu fa fu gën a sori looloo tax élection yi di ñëw nag ñun am nañ ci yaakaar am nañ ci xel mu dal ñun jigéen ñi ndax nag kenn musta dégg fii ci mandat réew mi rek nga ko dégg élection législative maire yi ñëw nga dégg adjointe au maire bu jigéen ci Idrissa Seck la am te defe naa kiy def loolu li naan kiy dox di la bokk soo amee taxi da la cay dugal kon ñun suñu xel dal na ci ndax xam na ni cër bi muy jox góor ñi cër bi muy jox jigéen ñee ko raw kon ñun li may wax jigéen ñi sama mbokk jigéen ñi ñu gën a am pas-pas gën a am gëm-gëm xam ne ñun fi góor ñi yegg tey ñoo leen fi yeggale sans ñun góor ñi du dem ma leen di ñaaxaat élection yi di ñëw ñoo xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk tey ku xool li am nii tey duñu ni woon président Idrissa naan ak président Macky Sall kenn du ko gëm mais nag situation mooy demee noonu réew daa am fu muy toll dañuy joxante loxo ànd doon benn ngir liggéey réew mi jëm kanam di ñaan Sénégal fii mu toll yàlla na ko suñu borom sotti ndox mu sedd guy ndax soxla nañ ko. amin amin ay ca soxna lii ka xam naa ni tamit foofu la ñuy ñëw rek nga ci li jëm ci élection locale yi waaye tamit man li ma jaaxal mooy Pape Siré Dia dafa teel a déclaré candidature yoo xam ne bon candidat la ci élection locale yi ñëw say jàngat élection locale yi ak seen taxawaay yéen jigéen ñi. waaw ñun jigéen ñi dañuy kontaan parce que Pape Siré Dia ñun ñoo ko imposé ni ko yow lu tax li mu def ci Thiès def ko ci Sénégal ñu xam ni Thiès am na lu fi manqué ndax li mu def ci ay employés bu ñu ko jëlaatee mu nekk maire li ñu bëgg Thiès dinañ ko am ñun ñoo ci ñun Thiès ni ko yow yaa ñu doy yow la ñu bëgg parce que li ñu gis mu liggéey ko jël ko ci ay nit dimbali ko ci ay nit boole patt ak tranquille di def te du wax doo ko dégg ci benn média jëfam dafa ëpp ay waxam loo déggee Pape Siré Dia cay lam ma defal cay lam ma jëfal doo dégg lam ma waxal mukk loolu neex na ci moom ci jukko loolu te nit ki ci jukko nga koy xool ndax yàlla li mu tagge Seydina Muhammad muy jukko jukko moo ñu neex ay jëfam neex ñu ñun ñoo ni ko di nga génn ñun Thiès jeunes yi Thiès jigéen ñee góor ñi ni ko di nga déclaré wax ni da ngay ndax ñun yaa ñu doy nga jiite ñu far yàlla def nag nga xam ni lu baax rek la yàlla di def waa kër Idrissa Seck nekk ñun Thiès yàlla def mu booleeg Macky Sall macha allah ñu boole doon benn kon yëf yi day gën a baax parce que tamit waa kër Idrissa Seck yi ni ñuy waxanteeg ñun ak ni ñuy waxtaaneeg ñun Thiès suñu xel dal na ci ndax Siré dafa bëgg président Macky Sall ba ku mu indi da koy bëgg mu jël nag ba mu ak kii duggee Idrissa Seck duggee da koo téye jàpp ko jàppaloo ñu ko nag ndax Siré dafa nekk Thiès leader yépp di xaritam macha allah Siré ñépp la bëgg xolam bi amul ku mu ciy bañ ku mu gis yéene na la jàmm te wax ju rafet la ñuy wax di ñu digal ci nit ñi lu baax di ñu waxloo ci nit ñi lu baax kon genre nit kooku bu nekkee ci Thiès li ñu bëgg ci moom mu nekk ci maire bi ànd ko waa
Benno Bokk Yaakaar yi. am na solo kon daal Adja léegi gis li ñu jàpp daal mooy gëm nga ni Pape Siré Dia moom la waa Thiès wóolu ngir jox ko mairie bi waa xam naa bu boobaa ma jëm ko négocier rek ak n'est-ce pas yaakaar na mais li extraordinaire mais su ma juumul Abdou Mbow mi ngi est Pape Diop mi ngi est Pape Siré Dia mi ngi est te actuellement Mbour la peut-être ñoom ñett dañuy waxtaan bu xool kan moo ci jiitu bu fekkee Pape Diop ko am na ñaari mandat may gars yi xam naa ni maam suñu waxtu ban na waaye nag ci benn bref bu gaaw rek ku ne xam na ne aussi ngay liggéey ak El Hadj Mor Gueye sopp na bi ni nga ko waxee léegi donc aussi seen benn groupe WhatsApp boo leen am donc waa sopp na bi Sénégal en même temps aussi ngeen nekkaat xaw ma aussi groupe soppay bu Mor Gueye ñu bëgg a xam rek donc aussi seen jigéen ñi foofu taxawaay bi bu ci du toll rek ci quelques minutes balaa ñuy ñëw daal di tàggatoo nag. waaw Pape boo ma laajee ci loolu moom dama ciy sawar ndax El Hadj Mor moom dafa nekk nit koo xam ni li muy jàppalee ndaw jigéen ñi macha allah mu ngi jël dooleem ak xelam ak xalaatam yépp di ko def ci groupe boobu noonu su màggal jotee dinañu jox ay moyens pour ñu jox jigéen ña pour ñu dem màggali su gàmmu jotee gàmmu gi amul joxe na ay reeru tamxarit tamit ba mu ñëwee jënd na ay nag jox ñu séddale ko tey ñëpp gis nañu li nga xam ne moom la def ci polisu Madina Fall bi te pourtant wutul ndombay tànk de mais taxawaay bu am solo la El Hadj Mor Gueye am li nga xam ne mooy kees ak bëgg a jëmale kees kanam ñëpp ñu àndandoo jigéen ñi waaye duma ci fàtte kii di soxna Kanku Diagne wax dëgg fa yàlla ku ma jàppale ci mbir mi la ak soxna Ramadem ak soxna Accoy si duma ko fàtte jigéen ñooñu ñëpp nag nekk ci groupe bi maa ngi leen di sant di leen gërëm projet yi nag du lu ñuy wax fii nii sànq am na lu ma la ci wax avant émission bi te incha allah dinañ ci ànd ak Kes TV ànd liggéey ci liggéey bu am solo di wax nag El Hadj Mor Gueye moom maam Jaara bëgg naa nga xamante sama papa jooju papa la joo xam ne macha allah dafa ñoo boot mais ginnaaw gi amul dëkk mu ngi ñuy won yoon bi ci wàllu terrain mu ngi ñuy won ci wàllu mbaax ñëpp gis nañu fan yi ci li mu def dem na Touba sëñ kër Abdou kii sëñ Bass Abdou Khadir barki démb mu jóge na fa dem seeti suñu xalifa général des Tidiane ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci këru diine yi te ñëpp la maasale muy chrétien yi ku dul jullit ñëpp la Mor Gueye jël coiffé leen jël alalam ànd ceeg Babacar Meng Mor Gueye numéro 2 nga xam ne sama xarit boobu def katu lu baax loolu man su ma gisul sama papa ci moom laay dem moom laay poñi ni téye ko ak ki nga xam ne mooy nguuda di jarbaatam ñu yor société bi nga xam ne mooy sopp na bi Sénégal kon yal na ko yàlla lawal macha allah ba Kes TV gis ci boppam amin ok ay ci am na solo bu ko defee rek xam na Mame Diarra plaisir la woon bu fekkee am na message booy joxe balaa ngay tàggatoo waaw li may tàggatoo mooy damay gërëm sama frère sama xarit sama doomu ndey muy Samba si suma nijaay tey jii su ma ñëwee ba toog fii am fitu wax moo ñu tette moo ñu wan yoon wi di nit ku ñàkk ki ñaan di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal Serigne Saliou Mbacke mi mu bëgg yàlla na ko fekk dooley biir ak dooley biti su ma paree ci loolu damay ñaanal sama xalifa bi ndax dafa soxla ñaan muy Serigne Saliou Ndigal Cuun damaa bëgg Sénégal yépp ñaanal ko yéen bii mu yenu yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke oyofal di ñaanal suñu sang ba Serigne Saliou Mbacke fayal ñu ko moom suñu becco di sant nag waa Cité Senghor gépp ndax aw ma seen fay ndax xale laa ne ci seen biir àndoon nag sama waajur di liggéey ak moom yàlla weddi muy loo xam ni tiis la du naqar tey ñépp wëlbatikuwaat bootu sama ginnaaw kon awma ñoom seen fay waa Cité Senghor waa Thiès Est di gërëm jeune maire yi nga xam ne moom la àndaloon di liggéey di gërëm nag président Idrissa ndax tey gis naa fonk gi ma fonk ak fi ma teg di gërëm cabinetam yépp ñoom As Babacar maire Alsane Ndiaye ancien maire ndax fu ñu toll ñu ngi gëstu famille Astou Diène fu ñu toll ñu ngi leen di woo di xool ci yan situation lañ nekk loolu rek day kóllëre te suñu boroom moo njëkk a bëgg kuy sàmm kóllëre kon defe naa ni ñii politique booleetuñu di gërëm nag sama responsable bi nga xam ne tey su ma nekkee ci jeunesse ba heure bi moom la muy Samba Faye ndax moo ñu tette dañ koo fekk biir UGTL ñuy xale yi ndaw ndax ñun duñ ne année bi lañ dugg ci politique ndax danañoo juddu fekk suñu yaay na ci politique ñuy ànd ak ñoom mu ñuy tette di ñu won tey du ma demee ba yor commission féminine biir Thiès Est yor ko au niveau national topp ci nekk ci biir bureau bi dama ko koy sante moom Samba si maire Pape Diop nag dama ni dootuma ko ñaanal dama koy ñaanal mu gudd fan ak wér sama nijaay la sama maire la sama lépp la ndax tey duñ demee ba naan njabootu Astou Diène ci politique ñun am na lu mu joué ci ñun ndax 2014 lañ njëkk a créé benn mouvement
tuddee ko les Lions de Pape Bassirou Diop doonoon ci 104 jeunes filles wax dëgg yàlla dooy xool xaaj bi yépp wutal na leen fu ñu nekk ñi nga xam ni jànguñu seen njàng soriwul ñu ngi leen di financer ñu ngi liggéey te loolu mooy continuité kon maa ngi leen di gërëm téléspectateur u Thiès TV Pape ñu ngi lay sant di sant directeur bi di leen ñaanal seen télé yi ñuy séentu ci yeneen télé yi yàlla na ko seen télé yi raw ñu ngi leen koy ñaanal bu baax Pape na maa fàtte nag ci ma dinaa ñëw léegi nga tàggatoo xam naa ni Lamine mi ci rési bi sax li tax tey dagguma bisu jigéen ñi la Seydou aussi mi ngi may def nii rek incha allah ñu bàyyi soxna lii ka Seydou bàyyi ñu mu yëkkati message am daal di tàggoo comme tey Lamine jigéen ñi nañu comprendre rek boo ko daggee dañ naan nag yow dagga far ci góor ñi ay ci soxna lii ka waaw maa ngi sant yàlla junni yonent bi di gërëm ñëpp di gërëm nag Papa Siré ji nga xam ne kenn la ci man macha allah nu ma mel mooma lu ma am mooma parce que dafa am lu mu séq ak samay waajur muy Mamadou Dieng mu am lu mu ko dénkoon loola mu di ko doxal ku ne xam na ni man politique dama cee judd ku ne xam na Demba Khary Dieng mooy sama baay Mamadou Dieng di sama ndijaay loolu moo tax su ma politiquee damay fekk ca mag ñu baax ña ca gor yu baax ya ak ñi nga xamante ni bu ñu yóbboo Sénégal dina jëm kanam parce que dak politique du ku ma jot rek dugg ci te man politique mbooloo dajaluma ak mbooloo damaa yàgg a nekk responsable kon su ma yàlla boolee ak Papa Siré Dia macha allah mu may defal di defal waa marché di ko ñaanal nag gudd fan ak wér yàlla may ko li mu bëgg Cees yàlla na ko yàlla def di ko wax nag di gërëm Ami Collé Dia magam macha allah di kenn ci man di gërëm Ndey Daba Mbuub suñu coordinatrice di gërëm Modou Fall suñu coordinateur macha allah taxawu Cees ba mu mat di wax nag ni Cees daal la ngi nii liggéey rek lañu xam nañ jàpp liggéey jàppale Papa Siré Sénégal jëm kanam ay bu ko defee waaw man damay wax rek ma maaseek dama ko wax émission bi rek mu ñëw yére ba mu rafet koo ki ne taay rek la bokkala di remercier ñëpp ñu seetaan di ñaanal yàlla sama mag Mor Gueye rek yàlla bàyyi ko dama xër ci moom karawu bakkan la mu lolaatoo nu ma koy yëg waaw kii nga may ma dama fàttee wax boo xamante ni foog ñu tudd ko muy Taybu dama nekk population Thiès macha allah ñu ubbi ko jiital ma ci Taybu yor ko di xale bu yaru nag macha allah panel yépp ñépp a baax ndax panel bu ne maa nga ca waaye nag di leen gërëm ñoom ñëpp di wax ni population Thiès maa ngi gërëm Taybu téye bi mu ko téye di gërëm nag panel yépp ndax kenn ku ci nekk yaa ngi def la nga war di ci wax ju rafet kenn ku ci nekk di xamanteeg sa morom ñu di ci connaissance bi yow macha allah xam naa di ñàkk incha allah Mame Diarra xam naa waaw damaa xam nga xel day fattu te am na ñoo xam ne mënoo leen a bañ a gërëm ku ci mel ni monsieur le maire Cheikh Lo di premier adjoint au maire ndax moom boobaak léegi fu ma jëm ne ko monsieur le maire damay dem nàngam bët ba mu doon xoolee sama yaay la may xoolee d'accord mi ngi may woo mi ngi may conseiller monsieur le maire Sayer Mangane maa ngi sant ñëpp daal ku leen juum mi ngi noonu xam naa rek ñu ngi jéggal bu baax a baax ñu àndaloon Lamine bu ko defee rek may ma minute rek ma tàggatoo ak téléspectateurs yi waaye di remercier bu baax a baax li ñu naan nag plateau spécial la mais ku ne xam na aussi suñu diggante ak El Hadji Mor Gueye sopp na bi mu nekk suma xarit suma mag suma genn wàllu franchement ñu sekk lu bare bare ci wàllu teraanga lu yaatu et surtout aussi samay émission yi may faral di def di émission Kër Nabi nga gis aussi teraanga bu yaatu ba mu ciy def ñu passage ñu koy remercier mais di remercier bu baax a baax Abdou Mbaw aussi frère la remercier bu baax tamit ni nga ko waxee léegi tamit mu nekk tamit beneen frère ci ñun di monsieur le maire Pape Bassirou Diop ñu xam aussi diggante bi ñu am Pape Siré Dia bien vrai que dañ naan Thiès TV télé bi aussi nii moo ko tax a jóg yàlla xam na ni lii ka tey la ñuy doog a gisante loolu donc lépp aussi pour vous montrer taxawaayam ak engagement am tey moo ñu boole aussi Mame Diarra nekk aussi donc jigéen bu jàmbaare doon jigéen bu référence ak Mame Si donc lii mooy seen télévision Thiès TV di remercier bu baax a baax Seydou mi nekkoon ci caméra yi ànd ak nga xam ne mooy Awa Fall ak Fat Bintou waaye di remercier bu baax a baax Jawe bi nekkoon ci studio bi di ñu assister Mouhamadou Lamine ci régie ba di leen jox incha allah rendez-vous ba fan yi di ñëw ki na see nag dina ànd ak yenn ci plateau bu spécial bi nga xam ni mi ngi koy jàpp ci journée mondiale de la femme ànd ci jigéen ñi man nag ni ma leen ko waxee rek jàpp leen ni Lamine tey lépp daal nañu xam ni bisu jigéen ñi la ngeen gën a góorgóorlu gën a jàpp xam ni man moom ñëpp xam nañ ci jigéen ñi laa far di leen jox rendez-vous incha allah ba bis yi di ñëw soxna lii ka bég na